رمضان ده حياتي. ما فين تعاوني في لا نيلا قصالي نبو يو ما فكك ما غسل قصا بوبا ما وصل سو فكك لا سنجي في فاسي جبار لماك بالله والله تلا دو ما تي لوخ اختو ما سي وير كور بو ليك بالله جبار بو واخنا امي وادي دا فان دانك لي مو غينا سيريوس صح فاسي ما مسي وير واو فابا كي بابا واو يوسف واو sama li gena fabra de ma bon na ngam dimbal ñu ñu jël fabra kay hein ay gena si ti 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 ni gete pap sax mom nak abiram bi xaw xaw mul amul ko dal dal you know mune ma demal ko ci pharmacie bi mune waaw dama ko wara jëndale garab billahi sheikh yahya ka fayda sama ala mamati ya rabbi duati تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا النعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود رمضان ده حياتي حيا أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها عطول ما أحلى حجابي جمل أوقاتي زي صحباتي عايزين عطول عايزين رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى بيحل حياتنا ويفرش ورود رمضان ده حياتي sama la na mati ya haram mo won la yow xam nga just to prove it ya ngi do radde no haram mo won la setal wa sa jaba suma kolé duma ko jël sa sa ndupoti kuma ci kol duma ko jël parce que wa dala ehmal bu ko jox problème wala falé boy a jaba na man sa lima lima xam nga na bu ko def ko dawon tuti boy ñaxlaf bala ndoy di bari ci park fi ñu ci wéré ko de sa boti lu mo xol de mané même rek ay mayma boy ngo mo an so dorong ñune bout dafa or no pa or tank or loxo or gemeñ or yaangi ni ya ma fi hede de ma bari boy dama dem yëngatu fon ba ngay vibrate ma waxala mom man ma ngi cool boy da waxala mom boy dama yëngatu tuti boy sama ala mamati يا ربي دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا النعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود أبوي قر جدا يومين كود كمين ده جانس يعني تهانا دوبري ده بالله وين كود واو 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 ناك بي جينا نادي واي it's not that amut hit da para humidity bi tam mo ngi ba ngelo ba ni study no mo ngi ba okay hol bi hol bi hol bi hol bi mo ngi putti ana mo geja daw ah fini ni des mo ndox jël royal identity ñu nak so dundale ben ak julit rek pour mu dog oram rek do yepp tiabo la so ñun ñepp outil tiabo bi ndox sax paquetin ndox paquetin drink paquetin juice bi am rek jël rek yobu ci juma bi leer yeah inshallah mané hold on hold on hold on hold on hold on haraba call back boys xam nga lu jossé haraba boy boy waxu na la boy baye daw bi boy ñu ci wéri ko boy boy ñu boy ci wéri ko hal bi boy hein boy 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 ma fay haraba haraba waxu na la boy dama boy ci joga boy Ah no man. Ah boy say boy. Boy no help. Did it kay boy. Ma. Help. Ah boy, da man dama don taw rek boy. Way wo fa stal boy. Wo na la emal boy, emal emal boy. Do amé ni ndo. Did it kay wo am ndox la way ni ci wéri ko. Boy xam nga ni ci wéri aral na boy. Did it. Ko boy fu ni na ba. Ko. Mané. Hay. Boy sa or bi dafa dog de. Ci mota dañu wara santa yalla. Xolam jogé na ci télé gëna. Billahi dafa. Astu ma ci wéri ko bi.
baxu ak motax ñun mom kay comme mo la ko waye santa yalla bu baax mo ngi won ñun deugal ma ya kay tok fi gis nga togi mbol dafa am solo trop astuma ci wër du sel bu ñe kané gis nga man yaangi sa baay nga ni santa yaangi ni setan yi jup fi ya ñu tok fi ñu lekka ha ma fuk non la gëna la fété content na trop c'est le jello toga ni ci ganar la toga te la ci gana ala eben mom la toga de ci gana dama dem ci market bi kra amut mari ala eben why is eben I didn't cook Togu I just eben. Brought it out why you togu lo eben dama dem market te kuma fa kra dara te yo sa eben de buga yo yef ci bi bar su bobake ngay dem angleterre fi te do am kra do am lo duggé eben ci market bi ngay dem won yo xam nga ne eben nga fu ko toga te gis ngeen yeen keur bi xam ngeen lan mo fi day dal this is my home You need to put something on the plate that I eat. I'm not shouting. This the way I speak. You're screaming. No, I'm not ebe. Yeah, but there is no ebe. Eat what we have. No, I'm not gonna eat that. Do my collector. Si ben ko bi dina or suba te ebe bi rap amu ci masse bi motam ma ñewal honne nak toga ci bi ci gana ba da ha ebe bi Angleterre bam supermarket ngay dem fi bu amul bagage ebe ah dem na ci market ya sa ne yena ko def ma ngi dem mangé because kër gi ni fokh na luma fi bëgg mo fu war am way luma bëgg luma bëgg na ngeen ko fi défé bu dé ko bu sé la bi ni mo wara lékaluma gëna ébé am foko wé sétéré daf ma jaaxal fan yi di o bi staté bi té ni rek da fa say da bëri ko rek da dé ci lé I'm done. I'm not playing this ever again. I'm not putting food down. I don't care whether it's all or it's no good, it's whatever. I am not doing it ever again. No. Again. I'm not doing it. No. I'm not doing it. You know I'm trying really hard. Yeah, it's month of Ramadan. I need to be good. I need to be this. I'm not doing it. I'm done. I will eat by myself. No. You know how I am. You know how I'm doing things. Your hunger. I'm trying my best. No. So if he go out, where is he going? And then your name is going to be what? Your togaluroko or what? Especially yesterday, I was fasting. Yeah. And I look around. There was nobody in the house. I went and opened the fridge and munched on some of the food, you know, carried on. Yeah, my friend, listen to me, okay? As good Muslims, there is 1 month in this whole year, but for this 1 month, me and you, as good Muslims, we have to be clean, we have to show our love for God and everything He's done for us, and we have to be proper. Ya Rasulullah, ya Muhammad, ya Habib Allah, make it very hard. Why you? Well, no, no, no. Timis Gini. Huh? Papa, can you find him? Need for you? Ah, then the Khalid, Jabar the Khalid, Jabar la de. Alone, mom diga. Alone, I'm not. Mon yurek, set silan. Take mom Timis Gini. We lakodon puni nyep. We jula no Timis. Ndogondo djule ko alas mo wadi ko sa wadi nak dafa gene legui ni fa am lu jampo bay xamna lu yalla sa legui tay mu ñu ba waye ba de ko di labat labati la labati la koku du labat koku lu ngay labat taxato ba taxam dañu bu ngay lu ngay labat yo fu megali luma fi indi moy pour ñu japp ñi ñepp djule ndor ndogondo dama lista xal xamne ebe rek ngay tok ebe waaw ah didi tu ma lista xatu ma nak Ah, tay nak nak la parce que tay dogu may be mom tay jula to gari lan tu jula to gari yo man ma listahar gis na ebe nga defal ma ñew fi nga nan ma ciumato yo xana nga fone man ebe lay dundé man duma toga bur du set ebe kérok bama togué ebe kay dama togon pour invite la nga ñew du bur set lay togué ebe di yobit bu de ciula ma ngena fa bakari so bëggul man dogo fi rek wax ma fa bakari nak man ma listahar gis na ebe nga toga ma ñew bay suma kër ñew bay suma jubul ñew ngir lan bokay ñen dugg nga ma sis deglu ma nak ma wax la ku xamul bur deena ñu ne la bur sayna mu ngok dem na fu mo sayé fo le la dede bala mo say deglul bala nga dem ba teglul ma wax la bala nga dem
Fama Kario, where is the wahunye dan ko jël eno ko fitna suké na ku ñe benna nga né témir fa bakari yow façon gi moy lan yow fi nekk tanga tanga di né bu ko dé lu ñi wax rek nga jël ko olbati ko jégati ko def ko muy lénen suma gisul lu jamm fa ko wax ko déglul awa yaaya suma rakala yow ya suma jikar xar ci benn bakken ngeen ya ngeen dé way bokku jiko dé mané solo bokku jiko itamé fa bakari déglul soy wax sa yéné ndo wéto man bama ko ma nga wéto mom wax ko ko way bu ko dima ci kanam bi pa yo nga xamné ma nga def numa moon pour ñaan ñi seen digënté li ha way sa yé ñëwé rek bayé ma ifitna dem ha ma ngay do bu dé ci nga toga togu ma ébé way suma signer ba nga ni tay sé ci ma toga ñu faral jam mu ñu faral jam suma waji su ñëwé nga ñëwul ma man gis nga ki ki ni ma def ramadan da شمع على مماتي يا ربي دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربي